asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay aussi di leen yéegal ci seen yéeguwaay moo tey nag dañoo dalaloon gan boo xamante ni gan bu mat gan la muy ki nga xamante ni kenn dootu ko présenté mooy Baba Yaya Ly ñu gën koo xam ci donc nag tur bi Yaya la mais nag liñ ko gën a xamee moom lañ ko mooy Baba Yaya suñ papa la nag mais nag dafa doon koo xamante ni nit bu ñëpp ràññee la jamono bi ñu toll nii mais dañoo ñëwoon tey ay questions yoo xam nga ñun dañ koy suivre ci chaîne yëpp ni dañ koy suivre ci TikTok dañ koy suivre ci YouTube bi lépp tey nag dañoo ñëwoon pour xam maanaam Baba Yaya nan la def maanaam ba ñëw fii Kaolack ak fan la jógee ak Baba Yaya fan la juddoo kon sëñ bi nag kàddu gaa ngi noonu. waaleykum salaam téléspectateurs yi. pour ñu xam. waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu. Cheikh Bachir Dramé ñu ngi lay delloo nuyoo. ak di kontaan ni la yàlla ommatale bay andi la si kër gi ñu nga sant si loolu. waaw man maa ngi tudd Yaya maa ngi sant Ly sama waajur bu jigéen mu tudd Aminata Yaxya Acc sama waajur bu góor mu tudd Ahmad Tijaan mu sant Ly waaw maa ngi juddoo nag Fuuta laa juddoo waaye nag Sénégal fii Kaolack Dakar laa gën a màggee jëm Fass Gounass Medina Gounass. mu mel ni li mu wax am na solo moo ngi tudd Baba Yaya Ly moo ngi juddoo fi nga xamante ni moo di Fuuta nekk fii nga xamante ni moo di Kaolack ñu kontaan loolu ci li nga xamante ni ñëw na ci loolu rafet na trop macha allah. Baba Yaya ñu bëggoon a xam maanaam comme chaîne bi noo def ba créer chaîne bi ak chaîne bi lan lañ ciy waxtaanee ci biir loolu daal bëggoon nañ koo xam. alhamdulilah rabbil alamin seen bi balaa mag bu seen bi daf ma yàlla daf maa xiira si jàngale yàlla la ma nattoo jàngale rek la ma yàlla nattoo bi ma nekkee xale ba tey loolu la ma yàlla nattoo waaw may jàngale si YouTube bi di jàngale si yeneen béréb muy dox di dox ba dem ba le 16 quatrième mois 2016 ma soog a ubbi nag benn WhatsApp ma tuddee ko jantal diine boobu di dox mu nekk 1 am 2 3 4 5 ba 6 si kattanu yàlla ak mbaaxam muy dem di dem ma ubbi lu tudd Telegram ma demaat si Facebook bi waat parce que lu tax ma bàyyoon Facebook bi dafa am benn jamono ñuy pirater sama Facebook bi ñu fay def yëf yi ñaaw sama benn jarabaat moom ma woo si suuf xanaa gisoo sa Facebook ni fay def même nga yëguma ko falaa nag tëjee loolu ma bàyyi ko ay at demoo fa parce que nag benn xarit ne ma dangay fexewaat ubbiwaat sa compte bi nga jàllalewaat loolu moo waroon ma bàyyi heure boobu ndax danga ko piraté woon di fi def ay fii ñaaw ku xamul defoon ne man maa koy def foofu waaye fekk xamuñu ko ndax nit lu mu xamul lay àtti lu mu xamul ma wax sama jabar bi nag na ma dimbali lépp lu fa nekk loo xam lu ñaaw la loo xam man wax mun ma ko génne te moom mun na ko génne mu génne si bëri nag war na génne naa ko léegi mu nga tam liwaat léegi nag ñuy dem ba ma ñëw nag di dem
ba yàlla may ma ñuy dugg si biir YouTube bi ba mu ubbi nag lii nga gis suñuy waxtaanee fii mooy Dental Dine TV bi ñëw nag ñuy waxtaan si TV bi ba yàlla dogal tey ji ñu toog fii moom moo war a nga toog fii jàkkaarloog nit ñi ñu lay xool nga leen di xool. dëgg la mu mel ni kàddu yi am na solo trop wax na maanaam fi nga xamante ni fa la juddoo wax na ko ci première bi et aussi moo ngi wax li nga xamante ni maanaam fa la jaar ak chaîne bi ak fi nga xamante ni fa la jaar ak Facebook bi mu mel ni dañoo piratoon compte Facebook am bi loolu am na solo trop dégg nga am na solo trop macha allah moo chaîne bi nag ñun dañ ciy kontaan trop ndaxte xam naa ne maanaam lépp loo xamante ni maanaam lu baax la ak jàngale kese moom la ñuy gis ci li nga xamante ni moo di chaîne bi nga xamante ni moo di Dental TV chaîne bi nag ñun suñu mbégte la ñu bëgg a xam maanaam képp koo xam ne dafa bëgg a dugg ci groupe WhatsApp bi moom nan la mun a def maanaam ngir dugg ci groupe WhatsApp bi ak numéro yi nga xamante ni moom la ñu mun a jotee pour bu fekkee dafa am lu ñu lay laaj wala dara pour ñu mën la see jot. waaw Dental Dine TV boo koy seetaan maa ngi fay affiché numéro bi mooy 00221 77 906 14 81 toujours booy xool chiffre du booy xool kii bi maa ngi ko fay def te encore soo gisee ñuy jàllale wolof pulaar ndax ñu abonné dañoo bëri si biir kon doo jël faral ñi bàyyi ñii moo tax ci Dental Dine mooy pour ñëpp la amul kii wolof la amul kii Haalpulaar la amul kii ñëpp ñoo ko bokk moo tax képp ko ñëw fii si Dental Dine TV toog fii dañu xool ban lakk la mun a wax mu waxee lakk boobu su fekkee dafa toog ko xam ne dafay wax wolof jox ko wolof mu wax wolof ko xam dafa ñëw ba mun na wolof pulaar la mu lakk pulaar moo tax ñëpp ñoo dugg si biir waaye nag yeneen yi nag pulaar rek moo ko nekk mooy Dental Dine kese boobu amul wolof. Dental journal bu pulaar bi amul wolof Dental fu ñuy jàngee pulaar amul wolof Dental boo xam ne dañ fay jàngale noo mun a xamee araf yi xam masque yi mun a boole bootu amul pulaar yii mooy groupe yoo xam ne du ma ubbi woon ak beneen bu nga xam ne moo ngi tuddee woon Telegram bu tam amul wolof ndax wolof bi ñu mënuñu koo baax kon ba bëggee jàng si wolof am na kàddu yoo xam ne bëgg wax si wolof da ko wax si wolof moo tax mu am gàllankoor si loolu waaw mu ubbi sax benn groupe tuddee ko woon xam-xamle boo tam muy dem ba si kanam ma gis ne nu mu meloon ma tëj ko waat ubbiwaat beneen encore tuddee ko waat sopp na bi boo tam dem ba si kanam ma tëjaa ko noonu rek la waaw. léegi groupe bi nga xamante ni moo di groupe bu xam-xam ne ak groupe bi nga xamante ni moo di groupe bu sopp nabi ñu bëggoon a xam maanaam lan moo tax nga tijji woon ko ak lan moo tax maanaam nga tëjaat ñaari groupe yooyu yi nga xamante ni moo di groupe bu xam-xam ne ak groupe bu sopp nabi. waaw xam nga liggéey bi dafa diis booy jàngale da ngay woo nit ñi pour ñu mun laa puus nga mun a jàll te doo mun a fay courant di fay wifi di jàngalewaat te nga nekk njaboot am lu la war lu bëri. lépp la am du ko def si biir loolu te boo leen woowee kaay leen ñi dimbale ñu tuuti nangam ñu dimbale ñu waaye da nga xool groupe bi dama na ba am téeméeri quelque nit bu weer deewee ay ñett nit ñeent nit mooy joxe ñett nit kese ñoo joxe wala ñeent nit te xoolal téeméeri nit ak quelque ko kenn koy bu defoon téeméer sax dina mën a dund groupe bi dina mën a dund groupe bi ñu ngi ko jàngal naa ne tollook juróom at ak quelque yaay dërëm si ñoom yow rek yow ndimbal lañu ñoo laaj ndimbal lañu laaj mu suñu wax kenn fay ñu nangam encore sopp na bi tamit ubbi nañ ko ñu pour ñoom ñoo laajoon pour ñu ubbi leen benn groupe ñu mën a jàng si biir groupe boobu encore ñu ubbi ko ay weer yi bu njëkk bi ñu ngi def li leen war waaye nag suñu leen waxee kaay leen ngeen nafar da kuy jàng dafa bëgg kuy jàng mu xam ne kii mu ngi jàng waaye yaa ngi danga ne kii boo leen woowee kaay leen ngeen nafar kaay leen ngeen lii waaye kenn du dugg wax ma xam ne kon lii encore bu weer deewee tamit am lu mu sasoon si weer bi bu jotee du ma gis loolu te maa ngi dépassé pare loolu tamit doo mën loolu te am encore an foo war a jàngale feneen ak feneen kon ngay 7 heures ngay jóg 7 heures nga defar yi yónnee ñi defar lii yónnee ñi defar lii yónnee ñi defar yónnee
ci béréb yëpp yaa ngi liggéey 7 heures suba ba minuit yaa ngi liggéey te boo ñëwee si kër gi nga fekk may liggéey comme ku ñëw fii si kër bett ma rek fekk loolu dafa fekk may nelaw dafa fekk maa ngi toog di waxtaan liggéey rek kon loolu moo tax ñu ubbi groupe bi waaye nag ñun ba tey ñu ngi jàngale lu ñu bëgg rek mooy ki ñuy dimbale pour ñu mën a jàngale ay taa sax ay ñu am sax ay ñoo xam ne ñu mu jokkoo ci suuf ay taa dama demee ba bëgg dara ñoom laay woo ci suuf man leen bëgg naa lii ñu yónnee ma ko ci suuf kenn yëgul fekk damay woo ci groupe bi pour ndimbal ma mun a am lu ma defee li may demee waaye du ma am ñooñu waaye am na ñu xam nag dañoo jàmbaare waaye dañuy def ci suuf rek kenn du yëg am wax di suuf rek kenn du yëg waaye nag pour lu aroon am solo pour ñu am ay caméra gis nga ba léegi amoo caméra lan la am mooy appareil kese laa jël def ci pexe boo muy tàkk yu ngi lumière yi yëpp da nga ko pexe rek lañ def rek ba am toujours pexe lañ doxee ñun amuñu gum doole pour dox pour dimbal jaamu yàlla mu tax a jóg waaye nag booy dimbal jaamu yàlla amoo doole dama dem. dëgg la papa mu mel ni li nga wax foofu rafet na trop macha allah et aussi tamit xaw na daw yaram ci benn côté mooy groupe bi nga xamante ni da nga koy tijji ngir lan ngir jàngale xam-xam bi nga xamante ni moom la yàlla def ci yow ak li nga xamante ni moom ngeen séddoo ci seen biir mu mel ni dafa gën a rafet que ni nit bu fekkee da lay jàngal loo xamante ni dafa jëm ci sa wàllu diin loolu nag day rafet trop maanaam bu jàngalee ba nga xamante ni pare na nag bu demee ba nga xamante ni xaw na sori tuuti nga yëkkati benn som boo xamante ni da nga koy def ngir lan ngir nga gën koo yokk confiance ngir nga gën koo mën a pousser mu mun a jàll ci lu bari donc loolu noonu nañ ci gën a bàyyi xel trop ndaxte ñun gis nañ yéene bi ndax dañ ne innamal a'maalu bin niyyat waaye wa innamaa likulli imri'in maa nawaa yéene bi nag gis nañ ko trop maanaam rafetlu nañ ko aussi intention bi nga jël tamit baax na trop macha allah dañ la ciy poser rek ngir nga gën cee continuer dëgg la nag yoon bi nga xamante ni yoon bu baax la nit ñi dañ la ci xaw a seetaan ci benn côté mais ñun war nañoo xoolaat suñu bopp ñu xam ñun ñooy kan et aussi ñu xam li nga xamante ni moom la ñu bëgg mooy lan papa nag ñun dañuy kontaan ci yow trop dañoo bëgg nag li nga xamante ni maanaam moo di numéro bi nga joxe ko fii ñu jàllale ko après leneen lu ci desaat rek après ñu jéem koo bokk ak yeneen téléspectateurs yi ñu bokk lépp ci barke Cheikh. waaw xam nga numéro bi moom képp kuy seetaan Dental Dine TV def naa fa numéro bi wax naa fa ndimbal toujours ndimbal danga koy wax waaye duñu gis dara ndax boo xool rek seen rek YouTube bi am na fa 9000 kon 1000 junni la am nga junni ba muy 9 muy ñaata bari na ak 100 ak quelque ñii ñëpp bu ñu defoon ndimbal te ñu ngi may suivre ñu ngi may xool te toujours xam ne kii di def lii li mu koy defee alal la te li koy def ba mu ñëw si ñoom ñu ngi fay jàng seen diine ñu ngi fay jàng pulaar ñu ngi fay jàng arab ñu bëri ñu ngi may woo ne man alhamdulilah maa ngi bind maa ngi jàng kon na ko dimbal ba nga mën a jàng mën a bind mënoo ko fay dërëm kon baaxoon na nga fàttali ko ay fan nga ne bis bii de xaaral moo ko si suuf def ko dara fekk déggul encore bis yu baax yi sax mooy Tabaski wala Korité wala lu mel ni ay gàmmu wala lu mel ni ay daaka lépp ay yoon la waaye du ñu mën a ñëw dëkk seen loxo di leen wax dimbal leen ñu te xam ni kii borom njaboot la mu ngi jëm si Tabaski kii borom njaboot la mu ngi jëm si koor kii borom njaboot la mu ngi jëm si gàmmu kii borom njaboot la mu ngi dem si daaka lii lépp ay loo xam ne lépp loo xam ne lii ndimbal la war na ci taxawaay bu rafet moo tax 00 221 77 906 14 81 rek mooy numéro bi mu ngi si sooy suivre rek Dental Dine di fii mu ngi suuf moom mu fay daw daa ay man te te ñu ngi si wax depuis 16 4e mois 2016 ba tey kàddu benn la dimbali leen ñu mën a jàngale dimbali leen ñu mën a jàngale te kuy jàngale amoo moyen doo jàngale képp koo gis muy jàngale danga koy fay par weer képp kuy jàng dangay fay weer kii jàng dangay fay weer kii jàngale danga koy fay weer ñun nag ñu ngi jàng du am weer mënu ma wax par weer waaye nag ñoom ñoo xam ne weer dee na kenn ku nekk bu dem ba fay ko alalam tuutam mun a xaaral mu sedd si diw moo tax borom njaboot la bàyyi na soxlam dañuy dimbale ngir yàlla
ñu tam ñu booloo def benn groupe def ay seen ndimbal bu weer deewee rek ñu dajale ko yónnee ko diw am lii jokkee ko defal li ngay def pour mun a jaar yoon. donc dégg ngeen li nga xamante ni moom la Baba Yaya li wax am na solo trop ki nga xamante ni day jàngale day soxla koo xamante ni da koy dimbale ci lu bari da nga koy jéem a yokk confiance boo demee ba nga xamante ni weer bi dee nga am loo yëkkati donte lum ndaw ndaw bu ko xeeb ndax alal kenn du ko xeeb kenn xamut maanaam ni muy def ba am xaalis dafa métti trop dëgg la mais nag ki nga xamante ni day jàngale kooku kenn mënul koo fay ndax maanaam benn araf rek nit bu la ko jàngalee amul lenn loo xamante ni war nga koo mun a fay donc bu ñu demee ba nga xamante ni weer bi dee war nañoo mën a yëkkati benn somme bu ndaw ñu jox ko na ko lii de ñoo la ko jox ci li nga xamante ni moom ngay def ñoo xam moom mu gën a am confiance ngir xam ne maanaam li muy def ni nit ñi ñoo ngi koy apprécier donc lii la nga moo nekk loo nga xamante ni indi woon nañ ko ngir waxtaan si ak yéen donc papa ñoo ngi lay jox kàddu gu mujj ngir nga tàggatoo ak ñi nga xamante ni ñoo la doon seetaan kontaan nañ ci yéen trop bismillah ñoo la doon jox kàddu bi. alhamdulilah Cheikh Bachir ñu ngi lay kontaane ak ki ñuy filmé fii toog suñu kanam mu tudd Ousmane sant Sow tey moo aaye tey moo ñuy jàllale li tey xumma tey dafa am ngànt tuuti mooy Abdoul Aziz xumma dafa am ngànt tey xeetam bu ñu xam ñoo bokk léppam moom moo ñëw toog fii tey Ousmane Sow la tudd soowee la nag dégg ngeen soowee la nag dafa bëgg mburu ak ceeb dégg ngeen waaye tey moom moo aaye tey ñu baax lañu ñu taxawul si liggéey bi lépp loo xam ne maa ngi koy def rek am na sa yitte taxawal ko defa ko ñi yëpp ñoom wax lii naa jëndal lii te boo jënd dara amul loo ko jënd day metti yaa ngi war a fay yi bi ñu lan la woon bu nga doon fay 14900 la amoon boobu fekk boobu 10 méga la li ma liggéey yi du gaawee noonu moom ñu ko da nga war a yokk beneen bi am na 19900 boobu 20 méga la ma xool nag 20 méga bi ak 40 méga bi 5000 kese ma nekk si diggante moo tax ma dem jël bu 40 méga bi boobu yaa ngi war a fay par weer bu nekk 26900 boo xoolee 26900 yi weer bi rek loolu ñaari weer ñaar la fukki junne kekk ngay fay 26900 ñaari weer rek bokkul ak la nga war a fay si courant bokkul ak loo war a fay si connexion bi ngay def bokkul ak encore yu da nga war a lekk da nga war a naan bokkul ak yeneen yitt yi dañuy li yëpp bu la dimbal kon dama dem ko il faut nag ndimbal bi nekkul ñaan ndimbal pour lu dimbale lii dox jëm si ñoom ndax fekkee jàppuñu du ñëw si ñoom fu ñu jaaral loolu ba mu yëg si ñoom nag loolu lañuy wax di jàppale ko ndax boo jàppalee ki la jàppale rek boo ko jàppale boo dimbalee ki la dimbale su nga dimbale kon suñu kàddu bu mujj mooy sant leen gërëm leen di santaat mboolem ñu ni seetaan kontaan si ñoom taxaw bi ñu taxaw kenn ku nekk am na yitte loolu xam nañ loolu ndax jamono moom moo naqari waaye kenn ku nekk am na yitte am na yéene defar loolu kenn ku nekk am na yitte def lu raw loolu waaye nag nit ku nekk nag xama fu mu nekk xama lu mu fanaanee xama lu mu am donc bu ndox may ma nangam waaye nit ki rek mooy xam ne weer dee na lii la am jëlal lii jëmbale ko si liggéey bi kese waaye nag kenn duñu forcer nit ki jox ma nangam ndax ñun dañuy jàngal rek ngir l'islam bi gën a am doole l'islam nag noonu la mel l'islam boo koy liggéey coono ngay am ndax Muhammad sallallahu alayhi wasallam fu mu tàmbale xam ngeen ko coono rek la am kon l'islam loolu coono la ndax fi ñu lay fayee fi la ëllëg la yow nag ki nga jàngal da ngaa bëgg fu nga jëm nga jëm fa mooy àlal janna moo tax ngay dimbale nañu si diine ji nga jàngal leen nu ñuy jàppee nu ñuy sangoo janaaba lu ñuy laabee luy yàq njàpp luy baaxal njàpp luy ngay jullee luy yàq njulli lu ngay asaka dafa asaka luy tax nga dem nga def asaka nooy demee màkka no fay demee no fay nekkee yi mel noonu moo ñu yitteel ñun moo tax ñu koy jàngal ci pulaar di ko jàngal ci làkk yi pour nit koo xam ne dem nga ba mun ijji fer ijji bu la koy jàng da yemu si yow ndax jàng rek si xel amul solo ñu fexe nag ngay liir boo demee ba mun liir ma lay jàngal nag nooy jàppee nooy sàng ñu bëri ñu ngi fii bu ñu xoolee xam nañu jàng nañ ñu bëri ñu ngi fii tey mënuñu sax bu ñu ko bind tey ñu ngi bind suñu biir rek kese mënuñu ko bind tey ñu ngi ay jigéen lañ ñi ay góor lañ ñi ay mag ay nag lañ ñu ngi bind fekk ñu bu njëkk ba foo leen bind sax xamuñ lan la alif baataa xamuñ dara tey ñu ngi bind normal tey maa ngi bind may bind ay temps ñu ñaan ma benn ñaan
ñaan boo xam ne mënuñu ko ma bind ko si pulaar wala si wolofal wala si arab njàng ko kan lay jëriñ moom la jëriñ du man bu jàngee ba mokkal kan lay jëriñ moom lay jëriñ du man waaye nag ki lay jëriñ nag boo ko jëriñ foo jëm ki lay dimbali boo ko di foo jëm kon dimbal bi loolu lu am solo la si biir nit ñi moo tax yàlla ne taawanu alal birri wa taqwa loolu yàlla wax taawanu bi boobu ba tey mooy dox kenn ku danga koo dimbale ndax bu yaay amuloon bàyyi amuloon fooy amee yow kon yàlla dimbale na la ba nga am doom ba nga am yaay ak bàyyi loolu dimbal la yàlla may la nga nekk doom ba nga dem nga amaat doom dimbal la bu yàlla bu ñëwuloon tey defar adduna bi fooy nekk ba nekk ci adduna yàlla balaa ngaa ñëw fekk da la préparé adduna bi yëpp defar la ay adduna bi ba mu jeex fekkoo fi kër fekkoo fi dara waaye mu jox la dara ba nga defi dara yow kese yaa fi ñëwoon amoo dara nga fekk fii àll kese nga ñëw nga jël benn pàkkare kese fekk kese amoo dara nekku fa waaye nga fexe ba am fa néeg fexe ba am saal fexe ba am kër gi yëpp rafet am karo ba sa kaw a kaw ndimbal la ku la dimbale maçon bi moo la dimbale dox nga dimbal la danga koo jox mu jëndi ay fer jox ko mu jëndi lii danga ko jox di ko encouragé pour mu tabaxu gaaw jot mu pare nga fay ko alalam mu dem yoonam oto bi ngay dawal taxi mu taxaw foo jëm marché mu ne ñaata mu ne 200 francs mu tax mu yóbbu la marché jakarta mu taxaw nga fay jakarta bi mu yóbbu la loolu yëpp xale laa jox alal mu yóbbu la nga jël kuy xam ne day bay nga jàpp ko tool mu leen di bayal tool danga ko fay mu bayal tool bi waaye boo ko joxee mu kes mu bay ba jeexal joxoo dara am na kër am na lépp fu mu jëm mu nga jëw rek si gaar nga jël si gaar toogal sa place rek yaa ngi jëm Dakar ba nga ne alipa waaye man dama paas foo jëm loolu de ba nga xam ñëw si restaurant nga jox ma palaat ceeb palaat nangam nga lekk ba suur nga nga jëm yaa leen la fay leen bu la jàppee nga xam ñëw si bitig ne jaay ma suukar war nga café meew boor bu takk ba pare bes du nangu loolu yow tam lépp loolu nangu bu ko nangul sa mbokk julli kenn ñaanul yàlla nga liggéey weer dee duñ la fay kenn ñaan yàlla loolu kenn ñaanul yàlla nga liggéey ba weer dee duñ la fay képp bu kuy liggéey bu weer dee fa lay yaakaare dara bu weer dee fa nga yaakaare am loo fay sa courant fa nga yaakaare loo fay sa wifi fa nga yaakaare loo fay sa connexion fa ngay yaakaare loo fay sa ndox fa ngay yaakaare lépp say soxla yoo xam ne nga war a defar du bu ñaan kenn si li ngay ñàkkee fa ngay bëgg amee loolu ndax li ngay def fa ngay war a teddee comme boo teddul nag si àdduna doog di ñaan may la ma lii may la day metti ay na am na ñu xam nag si suuf lañ nekk su ma jaaxal rek ci ñoom laa dem directement te bu leen ñaanee tamit duñu fekk benn baat xam ne li may def lii loolu dëgg la ndax def ma ko ngir progrès wu def ma ko ngir wanewu ndax jàngale mu tax ma jóg ñu bëri ñu ngi fi jëlee ma ordinateur may na ma ay portable may na ma luy bëree bëri mu ko lim ñu bëri si groupe bi su ma soxla dara rek wala suuf rek ñu yónnee ma dara ma dem jëndi loolu mën naa ko def sama fopp boo yitee bopp am na koo xam ne yónnee na fi 100 000 ma jënd ay 16 100 000 mën naa ko jënd ëpp loolu ay ñoo xam ne ñu yónnee 50 000 ñu yónnee 20 000 ñu yónnee 30 000 ñu yónnee lii loolu su ngeen jógee dama koy delluwaat directement si groupe bi. souvent rek si groupe laa ko delloo man ndax groupe bi moo tax mu àndi ko kon da nga ko delluwaat si groupe bi pour groupe bi mën a jaar yow amul benn yitte lépp lu ñëw rek si xaalis dama koy delluwaat si ndax da nga ko àndi ngir liggéey bi am jaar yoon kon lu ànd ñëw rek da nga ko dajale delluwaat ko si biir gis nga lii ñuy waxee nii ñaar ko jëndee 100 000 quelque lii kese lii bariwul waaye 100 000 laa ko jëndee lu waral loolu. lamp yi ñu taal bi ñu liggéey xaalis moo ko jar lu bëree bëri xaalis moo koy jël te dafa seer te boo amul ku lay dimbale ba nga jënd ko foo jëm amuloo ku lay fay weer munoo fayee ko weer amoo foo fayee ko weer te li nga am lépp da nga koy delloo waa si biir ba dem leb nga demaat amaat ay xaalis di fay leb yooyu di fay bor yooyu kon day métti dama nekkoon waxtaan tey bi. dëgg la mu mel ni maanaam wax na li nga xamante ni moom la bëggoon a wax jàllale ko ñi nga xamante ni ñoo koy seetaan toujours nag di am mbégte ngir toog ak moom ndaxte moom boo toogee ak moom xam-xam rek ngay dégg seen bii nag bi nga xamante ni moo di Dendal TV
dama bëgg ngeen dem yéen ñëpp ngeen abonné ko, bu ngeen abonné aussi ngeen di partager ndaxte loolu mooy doon li nga xamante ni da koy yokku maanaam ngir da koy gën a pousser ngir mu mën a di dugal ay vidéo di def lu bari ngir lan ngir mun a jàngale. donc lii la amoon li nga xamante ni moom lañ ci sànni ñu leen di bàyyi kon ñu yoon ak jàmm.